Diomaye Faye candidature am danger pour le Sénégal sàcc bu sàccee borom yàq di ñëw même bu dee ay nagam lay dàq ji sax moom day jàpp ne danger la parce que xam nga lu mu def nekkuma danger ci Sénégal du ma mos a nekk danger ci Sénégal waaye ku taxaw ci sàcc alalu Sénégal ba tax ndool di fi gën a sax xale yi di dee ci géej gi tali yi baaxul defuñu fay usine maire yi mënuñu fonctionner njaboot gi am jafe-jafe njàng mi baaxul ku feebar doo faju kooku danger lay nekk ci yow ba ilaa yow mi diin Sénégal dafa am lu ñu jaral te luñ ci def rek xam leen ne tàmbalee guñu sax ci lu mu jaral pour Sénégal baax ndax dañoo xar suñu tànk tubéy ne lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal dinañ def lu ko ëpp pour Sénégal baax. Ce pays mérite d'avancer. La jeunesse de ce pays mérite de s'épanouir et elle s'épanouira. Le 24 mars Inch'Allah, Sénégal dina jël beneen air. Wallahi azim dina jël beneen air. Dina jël beneen air nañu matal li xew rek. Lu ne def nañu ko pour ñu bañ a am candidature. Candidature bi taxaw na. Tey nañu kaso lu ñu mën. terewul ay gor taxaw nañ suñu gannaaw continuer liggéey bi ba tey la coalition Diomaye président est la coalition la plus puissante dans aujourd'hui sama gars yi ban coalition moo am possibilité tey am benn leader muy candidat bi di mobiliser lu toll nii am beneen leader bu jaar feneen di mobiliser lu ëpp loolu wala lu toll noonu ban moo ko am instant bii xam nga kan moo fi jaar Diomaye Sonko moo fi jaar fële Sonko Diomaye moo fa jaar fii nii ku fi jaar mooy Bassirou Diomaye Sonko te ku fa jaar mooy Ousmane Faye ñooñu ñëpp nag ak yeneen patriotes yi nekk ci biir Sénégal dinañu def li ñu war a def pour jël réew mi liggéey ko transformer ko sànq le coordonnateur départemental day wax ba wax opportunité économique bi fi am les malédictions du pétrole ñun lu ñuy jàppee malédiction du pétrole ak li malédiction du pétrole doon wuute na ku dégg malédiction du pétrole boo moytul da nga yaakaar ne day indi ay guerre day indi ay xeex du loolu noonu mooy malédiction du pétrole malédiction du pétrole mooy dëkk yi am pétrole waroon sukkandiku ci seen pétrole naatal seen yeneen secteur maanaam mbéy tourisme leneen ak leneen sàgganee ko ba pétrole bi dama dem ba jeex xamatuñu nu ñu def loolu la ñuy wax le syndrome hollandais di ko wax la malédiction du pétrole Sénégal nag ñun de bu dee nii malédiction du pétrole di fi parce que xaalis li yàlla was dem dugal ko ci suufi suuf yóbbu ko ci géej ba xaar ñu ba ñu juddu ba mag ba jàng ba engagé wu ba premier bari bi sax dañ ko retardé pour ñu xaar ñu du pour ñu koy yàq saay dama leen wax ne lii xew Sénégal du neenum neen ndax neenum neen du demee nii li ñu fi yàgg a ñaan ay nit yu baax di ko fi yàgg a ñaan di zikr di jaamu yàlla looloo nekk fii di feeñ tey xaalisu pétrole boobu ak gaz boobu day waruñu ko utiliser rek di def des investissements de prestige surtout concentré ko diggante Diamniadio ak Dakar dañ ko war a utiliser suqali mbéy utiliser ko former jeunes yi utiliser ko defar système de santé bi utiliser ko promouvoir le tourisme utiliser ko ci lépp loo xamante ne bu fi pétrole nekkatul woon sax ñu mën a sukkandiku ci loolu pour dund gu neex di baneexu fii juddu Sénégal waratul doon nattu bi yàlla xeewal la war a doon ci ñëw mën a juddu ci dëkk boo xamante ne dëkk boo fekk ay nit ñu baax juddu la nga mën a topp seen tànk yi baax dëkk booy liggéeyee la di teral sa bopp di teral say waajur di fi yar say doom ci nu mu waree dëkk boobu nag yàlla may nañu lépp may nañu suuf may nañu naaj may nañu ngelaw goo xamante ne lépp mën nañ ko utiliser pour am courant ñun ne deetu waaye mu may ñu géej mbaa xam ngeen ne Mali mii amul géej ñun am nañu géej mën a napp mën a dem feexlu ji
ñu ne deeta waaye yàlla defal ñu pétrole defal ñu fa gaz mais lan la ñu yàlla desaliti ji lenn rek moo fi manqué te loolu nag yàlla nee na du defal nit lu mu mën a defal boppam mooy njiit gu baax nag ñi muy jiital ñoo ko tànn kon suñu responsabilité la ñu changer ère bi tey dugg dans une nouvelle ère avec de nouveaux dirigeants au soir du 24 mars 2024 sama